alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala attaxaamil al mubhaliya ñu gën ko xam ci suppositoire te muy ñaareelu laaj boobu mooy benn garab la ko ñu def ci awra jigéen ñi ñoo koy ëpp liñ koy jëfandikoo day faj dafa bokk ci nga xam ne ni yenn jàngoro yi soo ko amee lu mel noonu lañ lay bindal pour nga fajoo ko lu mel noonu nag fuqaha arbaa yi muy Malik Abu Hanifa waaye imam Ahmad ak Shafi'i yi ñoom ñëpp dañ ko wax ne day yàqu koor ku ko jëfandikoo danga koy remplacer beneen bis nga fay ko waaye fuqaha yi nga xam ne ni ñoom lañ topp waaye du tee bu ñu amee xalaat dañ ko génnee dañoo wuute ak ñoom ku mel ne mu jàmma al fiqhi al islaam yi nga xam ne ni mboolem seen borom xam-xam yi ci àdduna bi ñoo dajaloo bokk na ci fatwa yi ñu génnee woon di wax na suppositoire bokk na ci yiñ génnee ci ne yooyu moom bokkul ci nga xam ne dafay yàqu koor ndax biñ ko jàngatee ba jàngat ko amul fenêtre buy jaar pour dem ci biir beneen bi ci des mooy garab la waaye du luy dundal du lekk du naan ba pare it du résultat wu lekk ak naan maanaam ay vitamines yuñ boole pour defaral la ko ñu perfusionné la ko du ci benn ci yooyu comme nekkul benn ci yooyu nag kon kenn mënu ko considérer lekk goo xam ne nii daf lay dogloo moo tax ñoom ñu mujj ñi ne lii du dog koor donte lu njëkk ña waxoon na ko donte lu njëkk ña waxoon nañ luy dog koor la bokk na ci ñi nga xam ne nii bari nañ lool ke mu ne na lim waaye pour lim ci ñi nga xam ne ni wax nañ ne du dog koor ku mel ne Cheikh al Islam ibnu Taymiya wax na ne loolu du dog koor Yusuf Qaradawi wax na ne loolu du dog koor al imam ibnu Abdul Birr al Maliki yi wax na ne loolu du dog koor ak ibnu Hazm ak ñeneen ci ay ñu mag ñoo xam ne ni wax nañ ne Usaymin sax mu mujj mi wax na ne du dog koor kon ala haza mën nañ cee jàpp ne suppositoire yi jigéen ñi def seen kanam seen awra loolu yàqut koor suñ sukkandikoo ci ñu mujj ñi ndax ñu njëkk ña am nañ xam-xam lool waaye fekkee da nga fee bàyyi ndikoo faatu lu yàgg am ñu mujj ñu bees ñoom mën nañ gis loo xam ne ni gisoo ko woon wasalaamaaleykum